منا بأبيه وأمه وأحسن إلى صاحبته وبنيه ما أهنأه لو سعينا فيه لصلة الأرحام ومواساة الأيتام والعطف على المساكين والبر بذي القربى والمحتاجين. أيها الإخوة الكرام، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا كان يوم عيد الفطر كيومنا هذا هبتت الملائكة إلى الأرض فيقومون على أفواه السكك، يعني على الطرقات، ينادون بصوت يسمعه جميع من خلق الله إلا الجن والإنس، يقولون: يا أمة محمد اخرجوا إلى رب كريم يعطي الجزيل ويغفر ذنوب العظيم. فإذا برزوا إلى مصلاهم يقول الله تبارك وتعالى لملائكته: يا ملائكتي، ما جزاء الأجير إذا عمل عمله؟ فيقولون: إلهنا وسيدنا أن توفيه أجره. فيقول: إني أشهدكم أني جعلت ثوابهم من صيامهم وقيامهم رضائي ومغفرتي، انصرفوا مغفورين لكم، فقد أرضيتموني ورضيت عنكم. من صام رمضان ثم أتبعه ستا من الشوال خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه. بكي جلدي غناو بنو لين بالو حق بال لين حق نيان يالا سونو بروم يالا نانو بوك نانغول امين يالا نانغول سونو كوري امين اك مبولم سونو خيتو جامو يالا يي يالا نانو يالا جيغال سونو نجومتي يي امين دو نياك تي جيفي دوم آدما ييب اي توغن كات لانيو واي كي گن تي توغن كات يي موي كيغا خامني داي توغن دي جيغلو yalla yalla yagal nu fi nuy togn tay djeglu ba xam yatuna mudinu djegal di djegal julit yeb yen mbokki julit yi yonentibi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkon bis bi ba nga xamni bu joté jigen ñi gor ñi ndaw ñi ñepp dañi andano kenn ku nek sol lu set bo amé lu bes nga sol genn dem ci julli kay ba hatta allazina tax setuñu ba ci jigen ñi nga xamni sax dañu setul dañ leen daan bayyi ñu genn ci julli kay ba waye buñu démé tok baña julli ngir lan woné tar woné tamit ni l'islam kat li la mbolo la mo xamni dañu and am ay bis yo xamni bu joté ñepp dañuy sol lu rafet bokku denkonté bil haqqi bokku denkonté bis sabr lolu mo doon mbax ci yonentibi sallallahu alayhi wa sallam ibadallah yen mbokki julit yi yonentibi sallallahu alayhi wa sallam moy sunu roy way waxna ni kep ko xamni da nga don jaamu yalla baye bo nga xamni jaamu yalla du jeex wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin jaamul sabarom bakera ngay de fi ak dewo waccegula ayul ikhwa al kiram hadha yawm eidin li dey bisu fet la bu texe bo xamni tedd nga la ci mbollem julit yi neena day kep ko xamni ni wattu nga ci sey julli dirub li nga xamni mo nekkon ci wéru koor wi lañ la ci doon sante nga def ko kem talayel sa kartan namu wara deme nit mënuko waye nit man na defé kem talayel kartanam yalla nak xamna ku ne li nga man ni nga wara def kenn mënuko waye li nga mëna def kenn ku ne xam nga ko waye yalla it xamna ku nek li nga man kon yalla desu ko leure ci man fukku di def ben man hafaza alayha fi mawaqidha ku wattu julli ci waxtomi neena julli gi da fay taxaw ni la ni nga ma watto yalla na la ni yalla watto kon mbok yi nanu bok wattu sunuy julli wattu julli nak moy diko def ci waxtu wa and ak lab ga defi ko ci mboloma la salata li jaril masjid illa fil masjid ki dekk ak jakka jullem jakka ja lañ koy nango ki dekk ak jakka jullem jakka ja lañ koy nango fumu julle fudul jakka ja yengutuna waye yonentibi neena ki julle ku dekk ak jakka ja lañ nango jullem kon ñu gor gor lu bax ci sunu waxtu julli yi neena na ngeen moy tandiku bu baxa bax sagane ko te ngeen di joxe itam seen azakay alal ndax yalla ko faratal ci ñun jox la lu bari laaj la lu tut lol la yalla def ba pare dencel la ko muy bor bu ëllëgé mu fay la ko jox la lu bari laaj la ci lu tuti ba pare dencel la ko bu ëllëgé mu fay la ko sa yo amé lo mëna génné asaka ñaari témèr yu né juroomi dërëm lañ la ci laaj su dé mbéy la dañu la ni bu féké tawakor suxat
wagnal ba am fuk genné ben ba joxé asaka budé ya ko suxat wagnal ba am fuk djel fukel ba xaj ko ñent yoon genné ben ba asaka mbok yi li analu ci bari ba paré nak lolé nga ko jox dala koy dencël bu ëllëgé mu ful ko dadi lay bolé ak mom inshallah dugal aljana mbok julit yi nonu gor gor lu wër wi nu genn bu dikété nu gor gor lu wor ko bu baax amna solo lol ndax ku ci jall rek inshallah ku ci jall def sa koor nangu am nga ñeegal digëntéem ak wëru daawa lo fi dox ci bakkar malam tushrik billahi rek yalla bal nako fi ak bokale wo yalla ak keneen wala nga def lenn ci mubiqat yi bakkar yi nga xamni yalla suñu borom daf ko téré mbokk yi nanu gor gor lu matal nat yi ak balance yi nanu matal nat yi ak pc yi kuy nat natal mu mat kuy PSPSL mu mat nat nak buñ ko waxé lepp luñuy nat ci la bok budé luñuy nat ci pot la kem natal budé luñuy maître la natal bul jaay nit ki yar niko maître la la jaay bul jaay nit ki liber bu manki niko liber la la jaay moy tandiku len lolou ndax lolou kat ñorna yalla ba tax mu am yonent bo xamni lolou la ko yoni sallallahu alayhi wa sallam shuaib alayhi salam lolou la ko yalla yoni won lan matal PC ak nat mana walu contrôle économique lako yalla yabale won mbok julli di kon na nati di mat na pc di mat du wagnii dara fajazaahu jahannam yanti bi neena man qatala mu'minan muta'ammidan fajazaahu jahannam kenn munu la laq ku reey nit ta tay ko sak pay moy jahannama kenn munu la laq yalla moko wax mbokk yi nañu sét kérabu ba xam ndax jamono dina dik ba waxi nit jall waxi yalla dess yalla néna ku reey nit ta tay ko yalla néna ku reey nit ta tay ko safara moy sak pay mbokk julit yi nañu yaraat njabot yi waye tamit nañu bour dimbali ci lini won njabot yi ci ay film yo xamni ni man na sabab xalé bi inspiré wu ci ëlëk mu jéma essayer lolu ci moromam ndax amna film yo xamni dañ ci woné paaka yu ñuy jamé am film yo xamni dañ ci woné kuy maîtriser nit diko gañ yoyu ngay gis nak xalé bu ko jangé xalé limu xam moy lumu jang tari lumu gess rek da koy essayer ben xalé dafa musa tok ak wayjuram mu rendi xar papa ji genn dem tek fa paaka ba mu wo rak ji niko kay ma essayer ni pa bi don def ci don def dal di koy teur dal di koy rendi lolu limi jangalé modi xalé loko won da koy def kon nañu bour dimbali ci aral nu film yoyu nga xamni ñu koy sétane te mu yaq suñu jikko yi reey gi kat bari na ci rew mi te façon yi am nak jamono yi mag ñi amu fi won de at yi rek la commencé xew ci rew mi teur nit ni ko dekk rend ñad ko ni ni def am xar lolu musu fe am rawatina nak mu am ci xéetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam al muslimuna yuqtalun min qibali al muslimin julit yi lañuy reey te julit yi len di reey al muslimuna yuqtalun min qibali al muslimin julit yi lañuy reey te julit yi ñoo leen di reey kon nañu sétat bu baax suñu diine man qatala nafsan muta'ammidan fajazaahu jahannam neena yalla neena ko xamni reey nga nit te tay ko sawara lay fay te itam du ca yam waye wa ghadiba allah alayhi yalla dalay mere wa ghadiba allah alayhi wa la'anahu yalla dalay soril yermandem wa a'adda lahu 'adaban aliman ginaaw bum la dugale sawara mere la sori la yermandem dalay dencel menen mbugal mu metti kon momu mbugal ku don imaginer do wax do xam numu tollu ndax sawar rek ma min 'adabin ashad min 'adabin nar mbok julit yi la zawalu dunya ahwanu 'ala allahi min qatl rajulin muslimin yonent bi neena adina bepp far jeex tay tak ñepp massa ñu écraser len mo gënal yalla ñu ray ben nit la zawalul kawni ahwanu ala llahi min qatl rajulin mu'min muslim neena adina bi ñu écraser ko mu jeex mo gënal yalla ñu ray ben nit mbokk julit yi ray gi yaatuna
nañu bok ñun ñepp nak ay responsable la ci bu ko kenn jiñ kenn wacc sama rom nañu bokkono yar njabot yi ñi reey ci kër julit yi lañuy genné ñi ñey reey ci kër julit yi lañuy genné kenn du fekk nit ci kërëm diko yaral wa kërëm nañu yar suñu goné yi bañ leen di won lo xamni daf leen di duggal ci ëlëk ñuy jëm lo xamni ni l'islam gëreemuko mbokk julit yi yenenbi sallallahu alayhi wasallam neena wa asaman ak wa suuf bu ñu dajé won reey ben nit yalla boole len dugal sawara yenenbi sallallahu alayhi wasallam moko wax wa asaman ak wa suuf bu ñu dajé won ci reey nit participer ci ñu reey ko ba mu dé neena bu soobé yalla ñom ñepp yalla da len jio sawara yenenbi sallallahu alayhi wasallam mo wax lolu neena law anna ahla as-samawati wal ardi ishtaraku fi qatl mu'minin la akabahumullah fi an-nar asaman ak suuf bu ñu dajé won bok reey ben nit ñom ñep yalla jett leen bir sawara mbokk yi lu jaral yalla mbolem binde fami musul mu duggal leen bir sawara loolu reyna rew mu muy yaatu te diko tek ci togn ko sokoray togn ko sokoray violer sokoray togn sokoray togn yalla togn yonenti bi togn way juram togn rew mi togn kilifa ak rew mi ki mom rew mi yalla tek ko ci ay loxom nga togn ko togn sey dekkendo togn mbolem julit yi ci adina ba pare ray koku motax yalla lolou reyel nako bani suko adina ak asaman ak suuf bokon ma bolé len dougal sawara mbokki julit yi nan jappalenté ci lolou mbokki julit yi nanu moy tandiku riba riba moy jeuflenté bo xamni yalla daf ko téré lepp boko bëggé xam tamu gaaw da ngay wax ni lepp lu nuro ñu wéccho ko mu ëppalenté riba la pour tarif bu gaaw bi moy lolou lepp lu nuro ñu wéccho ko ëppalenté am ci riba la gis nga bo démé ci ñi nga xamni dañu jang diiné tay ligéy ci moné so ñëwé duñu la ni dama lay wécc dañ na la man damay jaay CFA nga ni ko ñaata nga koy jaay mun la nangam ngeen waxtaan ba jubo nga jënd mu jam dafa jaay mé wéccu la waye sa bu wéccho amé rek échange bu amé wéccho bu amé ëppulenté am lolu moy riba su doon ciéb la ma jox la kilo nga jox ma kilo akup ciof riba la su doon khalis la ma jox la témèr nga jox ma témèr ak 15 riba la yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqat yalla néna dama yaq riba lu mu duggu lepp lu sarax duggu dama koy défar mbokk yi nañu moy tundiku guerre gi yaatuna guerre moy ñew am lo wara lo xamni dang ko bëgg sa morom bëgg ko nga ñew neexle ba nu jox la ko te sax amna ku la ci gëna yey bu doon mérite la amna ku la ci gëna ku la ko gëna mérité waye nak am nga neexal bo mëna joxé ba ñu jox la ko ah mbokk yi koy def na nga xamni yonnati bi sallallahu alayhi wasallam neena yalla rubuna ka koy def ak kamu koy def yow mi joxé guerre da nga def lu jaaduwul nga neexal nit pour mu bayyi la bañ la top géré nga ka nga guerre momit dañ guerna yeen ñaar la yalla boole wax ni dana len reub nak boko déggé ñu bare bari duñ ko firi waye reub moy danu lay soril yermande yalla ku ñu reub moy ko xamni bu yermane yalla nekké fi famuy ne kenn du xam fu mu tollu mbokk yi ku sor yermande ya da musiba dal na la mo xam fi ci adina la wala ci alakhirah la mbokk yi nañu moy tandi ku lek alali jirim ان الذين ياكلون اموال اليتامى انما ياكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا نانا ني ليك علالي جيريم يي ساورا لاني ليك سي سينو يارام تا دينا لين دوغال ساورا جيريم موي كو وي جورام فاتو تا اماغولوم خيل مومو سايتو علالام يالا نانا بولين كو ليك دي جيكنتي مو ماغ بو سي بول ليك علالي جيريم جي بور بالا ماغا جيخال كو waye nak na nga ci liggey balako azaka jeexal parce que jirim bi donte tay la juddou bayam de tay mu don ci ay milliards at mune asaka da ci war comme at mune asaka da ci war nak nañu ci liggey pour bénéfice bi di meuna genné asaka ndax fi ak muy majeur alal gi man na fe jeex bu bul gaawon tu nak diko lek israfan wa bidaran an yakbaru mbok julit yi alali jirim musiba la yont bi neena keur gi gën ci keur yi moy keur gu ab jirim nek ñu diko téral waye kër gi yes ci kër yi moy kër gu jirim nek ñu diko toroxal ku gis jirim ba nga xam ko téralal mbokk julit yi iyakum wa shurbal muskirat
nañu bayyi nañu téré njabot yi sangara ah sangara nak buñ ko dé téré faaw buurit dimbali ñu ci ndax ñun défaruñu ko tayit jaayuñu ko ñikoy jaay du ñun ñoleen may ndigalul ñu jaay ko lolu buur moñu ci dimbali comme yalla def nañu nu doon rew mo xamni li fi upp ay julit lañu té julit bo laaj même bu dé nan sangara da nan duma ko nan bëgguma ko kon nañ ñu dimbali sangara ci baña bari nañu dimbali mu cher bitélu sangara bi budé jar témèr buñ ko jaayé ñaari junni ku nekk du ko nan na cher bu baax waxu ñu ñu téré ko ndax dañ fi dëkk ak suñuy nawlé yo xamni ñom ño bokk réew mi té ñu am fi droit comme ñun ni ñu ko amé bu mu fi jéx tak parce que ku kenen ku ko soxla sañ nako jël té réew la mo xamni du réew muy dëngku ci l'islam waye nañu dimbali mu cher nañu dimbali mu jafégn bu ko défé bu ëllëgé sunu njabot yi dulen yombu bulen yombul duñ ko jëfëndiko mbokk julit yi nañu gor gorlu bu baaxa baax wataniku yalla sunu borom limu ñuy téré nañu dimbalenté nak nañu yaatalanté nañu bokku benno nañu bokku tafanté pas tapanté paso nañu bokku kenn ku nek bayyi sa borom xel xamni ki nga andal muno dem bu demul waye munta dem bo demul lol la yalla wax ci alquran ni ta'awanu 'alal birri wattaqwa dimbalenté len ci mbax ak ragal yalla waye wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwani bu len dimbalenté ci nono waye bu len dimbalenté tamit ci def bakar mbokki julit yi ma ajmala hadha al-eid dara daqul fet gi dara melul ni gi fet fet gi ñuy fetu dara meluni ci njariñ su fekkonté ni day bëggante siiw na ci ñun ma ajmala hadha al-eid dara du daq fet gi bu dimbulenté tasaro won ma ajmala hadha al-eid bu jëfëndiko diiné niko yalla santané amone dara du daq fet gi ma ajmala hadha al-eid dara daqul fet gi bu fekkonté ni daño nek en sécurité ma ajmala hadha al-eid dara daqul fet gi buñu soppi won nono bi ak xulo bi jappalenté ak dimbalenté ma ajmala hadha al-eid dara daqul fet gi buñu soppi won xassanté bi ak ngagnanté bi jappalenté ak wonanté funuy jaar ba gal gi nu bokk ter ci tefes gi and ak jam ma ajmala hadha al-eid law kana al-haqq sa'idan dara daqul fet gi bu fekkonté ni won deug dafa tasaro mbok julit yi yonentibi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni bu fekkonté ni julit yépp dañoo andando doon ben kenn ku ne xamni sa mbokk moy sa mbokk sa morom moy sa mbokk waro ko xass waro ko ngagn waro ko toroxal waye waro ko wer su say nga xol say ayub doy la seuk ka ngay xol ay ayubam imam shafi'i radiyallahu ta'ala anhu dafa wax ni idha shi'ta an tahya saliman min al adha wa hazzuka marfunun wa irduka sayyinu lisanaka la tadhkur bihi awrata imri'in fa kulluka awratun wa lin nasi alsinu wa 'aynuka in abdat ilayka ma'ayiban fa sunha wa qul ya 'aynu lin nasi a'yunu wa 'aynuka in abdat ilayka ma'ayiban fa sunha wa qul ya 'aynu lin nasi a'yunu wa 'ashir bil ma'ruf wa samih man i'tada wa fariq walakin billati hiya ahsanu so beugé dundu jot sa cieur ñong nek en sécurité neena salam miñ wi teye ko ci sikki nit ñi ndax sa lepp sikleta nit ñi am nañuy lamiñ so beugé dundu and ak jam sa beut yi sajj ko mana xefal sa beut yi ci xol ayubu nit ñi sa lepp ay ayub la te nit ñi am nañuy beut koy andal and len andi ñu rafet koy takali kol na rafet dafa am gor gu bax gu daan wax naan soppal sab xarit lu yem ndax bis man na ñew jamono indi mu doon sab non waye tamit bañal ki ngay bañ tuti ki ngay méré na tuti parce que bis nga ñew mu doon sab soppé su fekke nga waxon ba xababal lu waxuul waxat tay waxi ciofel ah julit yep dañ poser question ci seen xol ni ñaar yi bu ci deug ñaar yi ban mo ci deug ki limu waxon dembu
ak limu wax tay ban mo ci deug ñepp fay poser wu bobu question mbok julit yi beugal sa soppé ndank ndax man na doon sab non euleuk waye bañal sab non ndank ndax man na doon euleuk sa soppé ma ajmal hadha al eid law tamassakna bi dinina al matin dara du sunu fet gi ci neex sunu japon ci l'islam wa kunna bi ta'alimihi amilin ñu jëfé ay santanem ما أجمل هذا العيد لو كنا لنصرة الحق متكاتفين ما أجمل وأصبحنا فيه متعاونين متساندين لا متنافرين متغاذلين ما أهنى هذا العيد لو بر كل منا بأبيه وأمه دار داقل فادجي بكون باخون كي سباي أكسياي ما أجمل هذا العيد دار ملول نفاتو جلدي بفكون جلد بني باخنا كي سنلي أكسباي rafetalit ci say andono ma ahna hadha al-eid law sa'ayna fihi li silati al-arham dara daqul fet gi bu jokku bokku tasaro won xamni senegal gep ben bop la kikoy wax waxna deug waye da manki touti senegal kep du ben bop adina bepp ben bop la kullukum min adama wa adama min turab ñepp ci adama la nu joge ta adama ci souf la joge ñun ñepp ño bok kon adina ben bop la ep na xar ñaar ku wote jamm yalna la yalla jamal ku wote safan yalna la yalla jele ci wote safan indi la ci ñi wote jamm ndax jamm mom moñu jik mbokk julit yi ma ahna hadha al-eid law sa'ayna fi silati al-arham wa musa wa muwasati al-aytam dara daqul fet gi buñu dimbali won jirim yi buñu dimbali won way ñak yi yeeram leen dara daqul fet gi buñu fajoon aajo yi nga xamni amuñu aajo mana amuñu luñu faje seeni aajo ayol ikhwal kiram qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam idha kana yawm eidukum eid al-fitr habatat al-malaikatu ila al-ard yonent bi neena fet gi tay bu ñewé malaika yi dañuy wacc ñepp dañuy taxaw ci koñu yoon yi bop yoon yi ala sikakil turuq yani ala janabati turuq taxaw ci wettu peggi yoon yi wote ci kaw ci kaddu go xamni ñepp koy deg ba mu dess nit ak jinne mu daldi wax ni yeen xetu muhammad yallaay wax genn leen tasek seen borom bu tedd bi day joxe lu bari lol di jéggelé bakkar bu reey lol day joxe lu bari lol di jéggelé bakkar bu reey lol buñu genné fañuy jullé mu daldi mom yalla daldi wax malaika yi neen waw yeen malaika yi ana lan mo war ci ki ngay liggey lo bu liggeye ba paré ñu ni ko ah yow suñu sang bi yow suñu borom li war ci ki ñu liggey lo bu liggeye ba paré dem moy jox ko ak payam muni ma ngi len di sédé lo ni defna payuk ñi nga xamni ño doon wër wor wër wi ba genn ni dem di gën di ko fétu ji defna seen taxaway ba ak seen koor ya muy sama ngeureum ak sama njegal geureum na len djegal na len defna sen tuyaba yu muy njegal ak yermande dem len yen ñi nga xamne yena ñewon ci julli kay bi motax yonent bi ni won na ñepp di ñew dem len yen ñi ñewon ci julli kay bi sen borom kontan na ci yen djegal na len yalla daal ni ah kontan na ci yen dina len kontan lo ndax yena ma kontan lo yonent bi sallallahu alaihi wasallam ni koor wéru koor tofal ci juroom benni fan bu la nexé takalé ko bu la nexé bayyi ba ci ciat la bayyi mu sori sax koor gi mo gën ndax ñu bañ l'islam bugula tek nit lu mu mënul koor wéer joggé ci amana neew nga doolé jëlatal tuuti sa rythme soko xef lolu wéer bi yaatuna boko défé benn baxna soko takalé baxna su jégé wéer yu baxna su démé ci fin ba baxna bu mu génn wéer bi rek ndax yoonte bi lim wax lérna nga tofal ci juroom benn ci sawal la wax juroom benn ci korité néna da ngay melni lire bu soko juddu ci set ci bakkar mbokk julit yi nañu gor gorlu ci lolu gor gorlu jappalenté bu baax ay la yewen nak suñu barab bu tedd bi nga xamni fi lañu nek ah tabarakallah amna ay mbokk yo xamni kenn ku ne dugal nga fi sa loxo kep ko xamni da ngay bañ ñu tuddu mbaxuk nit da nga deful lu baax ma amo lu baax waye ko amone lu baax te diko def bu nit defé baax nga tuddu ko buñu koy tuddu nga tok deglu ko roy ci nga tok deglu ko nga roy ci nga def lu baax ndax nga am njariñ jël ci ab leçon ndax lepp adina ay bind la mbok yi
borom rew mi dugal na loxom fi ci barab bi ministère de l'intérieur dugal na fi loxom ministère de forces armées dugal na fi loxom gouverneur dugal na fi loxom représentant gouverneur ci jotaay bi moy Maodo Malick Mbaye dugal na ci loxom mbok yi sécurité baangi ni tewna ta sunu karange rek mo len fi indi ay julit funu dajé sen kilifa yabal fa mbolo mo xamni dañ leen di taxaw nam koy yabale ci yenen barab yi ñu tok fa ba joge ci jotaay ba tudduñu leen ñoña déssé nañu ngor ta kat dañuy wax ni bu le nit défalé lu bax ren bo défalé nit lu bax ren ba déwen tuddu ko nang ko tayaan luy tayaan diw dal défal na ko lu bax ba tayi way du ko wax diw dal défal na ko lu bax ba tayi way du ko wax mbok julit yi fi neegu yalla la ay julita fi julé ci ko xamni du tégalé ñetti waxtu diko fi julli su fi défé alalam bëgg yalla tax kon nak war nañ ko sante war nañ ko gëreum war nañ ko ñaanal ci ndigalu iliman no ngi ñaan yalla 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 bo leen guddu fan yalla yalla maynu wër yalla yalla arnu nañu gor gorlu ci njaboot yi encore nañu leen yar état nañu dëna dimbuliyati ndax rey gi neew tiaxan yi neew pomi neew waye tamit ñun nañ dimbal suñu bop ku gis sa morom def ko ni sa bop ki gëna son ci adina moy ki yalla def mu ni lool du am yalla pourquoi li ku ko wax rek am nga problème ngeen lutax nangam am parce que sa bu yalla joxe nit teranga contant ci boko deful yalla nga poser question ni ko lutax nga def li dafa melni kon yalla xamul fi mi def yefum yalla lay joxe yef yi de ku yalla jox yow la yalla tan jox la ñun ñi bëgg yalla jox ñun nañu contant ci ki mu jox te ñaan mu jox nu bu nu bëgge waye nak and ak xol bu laap yene ki mu jox lim ko jox ak lu mu mëna doon wa azlamu serigne cheikh tidiane si mo wax khasside bi may bëgg wax wa azlamu ahli zulmi man bata hasidan liman bata fi na'maihi yataqallabu neena ki ñi to ñepp ki ci daqa togn moy ki nelawul ndax soxore ku fana ko xamni nelawul ndax fana ni xewlu yow nelawo lila tey nelaw moy diw dafa fana ne xewlu ba nelawul mom yow na nga iñane ko ba nelawo waji mom yalla jox na koy tarangam mi ngi koy jariño ba nelawul ndax taranga yu bari ak contane yow nak nga soxore ko ko ba nelawo seni cheikh nena wa azlamu ahli zulmi man bata hasidan liman bata fi na'maihi yataqallabu ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم ارزقنا عمرا طويلا مديدا في الخير مع دوام الصحة والسلامة والعافية والتوفيق والتيسير والنجاح اللهم يا رب لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا مريضا الا شفيته ولا عيبا الا سترته ولا جاهلا الا علمته ولا ضالا الا هديته ولا فقيرا الا اغنيته ولا الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم fa tabarakallahu mbokki ñu ngi leni nuyu bu baaxa baax di len ziyara di len balu haq te di len bal ñaan ci yalla subhanahu wa ta'ala mu bol lañu bal fa tabarakallahu comme niñu ko gisee rek di ñaan ci yalla yalla na yalla nangul ñu suñu koor nangul ñu mbollem lo xamni jaamu nañ ko ci te fulal ñu ko ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ku nekk xamna ni deglu na khutba bi nga xamne mom la imam doon khutba tay di wax ci solidarité nek lo xamni lo ama am solo la rawati na ci jamono bi ñu tollu ndax ku nek gis na yenn xajalo yi nga xamni amna ci rew mi te bo xole li ci yalla waxon rek te soxla ko ci julit ñi moy dafa waxon ni wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarrahu duggu len ci neeg bi yeen ñep bu kenn duggu ci sal bi lolu lay tek manam ñun ñep ñu wara andando ci topando li nga xam lolu lañu yalla digal topando li nga xam lolou lañu yalla sante nga xamni lolou mom moy am njeriñ fa tabarakallahu nga xamni jullendo ñaari rakka ci wéru korité jullendo ñaari rakka ci wéru tabaski lolou ku nek xamna ni mën na nek ndax te nekkon na lolou nak danaka ci la imam don wax ndax bo xolé rek wala tanaza'u fatafsalu wa tazhabu rihukum nga xol xare ukhud da ngay gis ni
ñanga xamné ay sahaba lañ la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam santon da ngay gis ni ay julit yu bolé wul sen xol yi ay julit yo xam nañu leen santon dañ ko bayyi yaakar na ni conséquences yoy rek lay mëna jur kon fa tabarakallahu ñu andando lolu farata la ndax té bo xolé julli ñaari rak'a korité julli ñaari rak'a tabaski da ngay gis ni danaka amul solo ci sunna nu mu akada yi nga xamné mom mo nek ci côté fik fa lañ ko duggal kon fa tabarakallahu kon and biñu wara and nek ben and biñu wara and xexando lolu mom moy farata kon fa tabarakallah ñu bayiko xel bu baaxa baax di nuyu waat ñep di ziaré ñep di len wax ni assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.